salaamaaleykum sama gars yi nuyuwaat naa leen baax di leen ziar di leen jaajëfal di leen fàttali yéen a ngi seen biir canal Omzo TV officiel ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di wax na yow bi dee gan nga si seen bi rek nga abonné comme noonu nga bës cloche de notification yi pour ngay bañ di manqué suñu yeneeni vidéo dañu ñëwaat yow si beneen nouvelle astuce rek naka ngay libérer sa espace su téléphone sa espace saturé te am na yenn fichier xamante ne si ne day am ay virus nga bëgg a supprimer virus yooyu yëpp ba amaat sa espace téléphone bu bëree bëri loolu lan ñëw bu bëgg la kaa wax balaa loolu nag day ñëw dem sunu stockage wala sunu stockage ni mu saturé ak bun dégagé virus yi si nekk sunu téléphone ñi ni amaati espace voilà loolu nag day dem sunu paramètre avant ñu chercher paramètre ñu cliquer ni paramètre suñ cliquer paramètre dañuy xool sunu stockage interne stockage bu ñu cliquer ni stockage boo xoolee sunu stockage interne moo nekk nii presque fees na mi ngi nekk 96%. mi ngi nii achat bi daanaka saturé na 96%. boo xoolee fichier bu ne lam jël daf la koy génneel fii boo xoolee les photos ak vidéo mi ngi jël 6,50 giga gisee musique yi audio yi mi ngi jël 756 mo yooyu yëpp day jël application yi tamit mi ngi ñëw 8,29 giga% la jël quoi si stockage bi moo tax presque instant bi seen mémoire bi fees na mi ngi tolloo ko 96%. léegi dañuy ñëw wala application ba xamante ne si buñ ko téléchargé ba supprimer fichier yi nekk suñu téléphone yenn virus yi daanaka dañuy am espace bu bëri on va léegi nag dañuy dem Play Store ñu wala application bi ñu def partie automatiquement buñ defee partie nii dañuy ñëw dem Play Store waa ñu génn ñu wala Play Store boo ñëwee Play Store nii da ngay ñëw ni si barre de recherche bi soo ñëwee si barre de recherche bi da ngay bind driver xanaa moo nekk nii saxaw driver automatiquement dañ si cliquer boo si cliquer da ngay xool ba gis application bi moo nekk nii wala application bi moo nekk nii storage analyse boo bindee lii nag storage analyse mën na la ko andil boo bindee driver bu la ko andiwul nga bind li ñu cliquer si application bi. application bi moo nekk nii daan ka def nag si suufu description bi pour nga xàmmee ko bu baax wala tamit nga ñëw Play Store nga bind li boo bindee lii dina la andil application bi bu ko defee nga téléchargé ko tamit daan ka def suñ suufu description bi boo ko soxla automatiquement boo si cliquer di nga ko daatee mën a téléchargé léegi ñu ñëwoon la application bi ñu def à propos de appareil ñu cliquer nii ba si suuf wala application bi nu mu fayabule te application bu baax la version bi moo nekk ni te boo xoolee date de mise à jour bu mujj bi nii ñu ngi ko def 25 octobre 2018 le mooy dernière mise à jour bi te yaakaar naa ñi ko télécharge mi toll ci 5 millions yaakaar naa ñi ko télécharge bëri na boo xoolee tamit date bi ñu ko créé mi nekk le 15 juin 2013 lan créé application bi yàgg na yàggul te application bu baax la application bu baax la daal boo xoolee application bi moo nekk ni yaakaar naa boo ko téléchargé ba mu extra téléphone yaakaar naa nii lay bindoo application bi nii lay mel pour nga xam rek application bi application bu baax la voilà léegi nag comme que ñun def nañ loolu lépp ba téléchargé ko léegi dañuy def offrir soo defee offrir automatiquement application bi moo nekk nii léegi ñu bàyyi mu scanner fii mu génnoon na sunu photo yeeg sunu vidéo yi espace bi mu jël sunu téléphone lépp dañ la koy indil boo xoolee mi nekk fii mais stockage enfin léegi ñu bàyyi mu chargé wu mu ñëw faut ñu patienter
boo xoolee instant bi libéré mi ngi toll si 896 mots instant bi moo si libéré wu te instant bi ngi si occupé lu tolloo ko 26 giga xanaa 26 giga moo ëpp ay mots quoi boo xoolee mu analyser lii pour indil na suñ fichier yi ñu tëdd suñ téléphone espace bi photo yi lim occupé ak vidéo yi fichier yooyu yëpp lim occupé léegi ñu patienté mu ñëw. voilà léegi sax bu ñu dañuy dem automatiquement li gën a gaaw ñu dem woon la naka ngay dindee fichier yi virus yi xamante ne si ne dafa nekk sa téléphone. léegi da ngay glisser nii à droite nga ñëw ba catégorie des fichiers soo ñëwee catégorie des fichiers nga bàyyi moom mu charge mu ñëw catégorie des fichiers automatiquement da ngay gis ne mi ngi koy générer fii si kaw mi ngi koy recherche pour indi la catégorie des fichiers yëpp. voilà boo xoolee automatiquement gis nga générer na ba génn loolu lépp. léegi nag bu la indilee nii pour nga mën a supprimer virus yi nekk sa téléphone doo cliquer vidéo doo cliquer musique image yooyu yëpp xëy na suñu yenn kii si nekk soxla nañ ko. léegi pour virus yi xamante ni si ne soit supprimer woon nañ ko mu def ay virus test si biir yooyu dong lañ bëgg a supprimer. léegi doo dem fenn da ngay ñëw ba fii nga toll ak autre nga cliquer autre automatiquement boo cliquer autre da ngay ñëwaat automatiquement rek nga cliquer fii moo nekk nii fii boo xoolee moom li muy jël mi ngi def 639 moom dañ nga cliquer fii automatiquement boo cliquer daf lay indi fii boo xoolee yi xamante ne si ne supprimer woon nga ko bu yàgg ay le 23 mars 2021 boo xoolee date beeg yëpp daf la koy indil xamante ne si supprimer woon nga ko bu yàgg teewul day des sa téléphone nekk ay virus waaye yaa ngi gis yëpp day des sa téléphone bi moo tax muy feesal sa téléphone bi te fichier yi xamante ne si supprimer woon nga ko bu yàgg. pour loolu nag nga mën a libérer sa espace nga supprimer ko da ngay cliquer si kawam boo cliquer si kawam dina coché wu automatiquement bu coché wu xam nga fichier yi day bëri. léegi bu bëree nag da ngay sélectionner yëpp pour nga mën a supprimer ndoo pour mu gaaw mais boo bëggee coché par benn di supprimer wu man naan day yéex. léegi da ngay def tout sélectionner nga cliquer boo cliquer tout sélectionner automatiquement da ngay gis ne sélection wu na après bu sélectionner nga def si bouton rouge bi xam nga lii lépp toujours yaa ngi gis lii lépp ay virus la te mën naa day feesal sa téléphone rek waaye yaa ngi gis lii lépp mën naa ne ay virus la te day feesal sa téléphone te supprimer woon nga ko si date bu yàgg mais day rester toujours nekk si biir mais yow doo ko mën a gis. yenn application yi rek ngay mën a yor pour nga mën a supprimer yooyu nga koy mën a gis. léegi nga def ok wax nga patiente mu supprimer wu voilà gis nga automatiquement supprimer woon. léegi dañuy dellu ñu xoolaat bu la neexee tamit nga glissé waat nga ñëw ñëwaat catégorie des fichiers foo ñu partie génn dugal si application bi nii voilà gis nga fi ñu la doon indi mais stockage yi boo xoolee indiwaat nañu fii boo xoolee sunu soins yi lim jël mi toll si 2,7 giga suñu photo yi tamit instant mi nekk ni vidéo yi muy jël 4,4 giga. léegi day continuer waat ñu dem fee fi ñu dinde woon suñu autour bi automatiquement dañu cliquer waat autour mi nekk 2,67 giga ñu cliquer waat automatiquement bu ci cliquer ñu xool beneen fichier ñu cliquer fii voilà waaye yaa ngi gis lii lépp fichier yi xamante ni si supprimer mu ko woon nga mais day des si biir nekk ay virus. léegi nga cliquer si nii waaye nga defaat sélection nga defaat delete supprimer waaye ok automatiquement day deñ waaye nga glissé waat nii ba ñëwaat catégorie des fichiers
waaye nga ñëwaat autour nag ngay dugg pour mën a supprimer fiche yooyu, soit boo duggee musique wala image mën nga supprimer say yu xamante ne si ne bëggoo koon supprimer, mais toujours rek duggal autour boo ñëwee nga topp ko nii par fichier ba supprimer yëpp. boo xoolee bii mu ngi nekk 38,3 mots. léegi ñu cliquer si waaye yaa ngi gis cliquer ñu coché si benn appuyer, boo appuyer rek day gis na day coché wu. nga ñëw fii nga def sélection waaye bés delete supprimer kii bu rouge bi nii waaye ok supprimer waaye rek gis dawato autour cliquer autour waaye xool ban fichier moo gën a yegg fii ñu supprimer ko. nii rek nga koy toppee ba mën naa ni sa dinga mën a amaat espace bu bari sa téléphone. waaye cliquer nii waaye sélectionner delete ok. voilà j'espère que astuce bi leer na rek, mais balaa loolu yi génn demaat sunu paramètre xoolaat sunu stockage ba xam wàcc na wala yéegal na, ba xam luñ supprimer woon baax na. waaye ñu dugg suñu stockage boo xoolee mi ngi nekkoon 96% parce que woon fees na. boo xoolee léegi bi si duggee waaye boo xoolee biñ si duggee woon mi ngi nekkoon 96% te instant bi nekk na waaye 93 parce que na léegi affaire bi wàcc na bu baax a baax. kon application bi c'est viable. di leen wax na rek loolu la lay andiloon suñu biir canal Amzo TV officiel bi wax ne ku si abonné ko rek nga abonné tey bés cloche de notification yi pour nga bañ di nekk suñu yeneen vidéo.